rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bokki julli ji fi teew yépp, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ak seen teewaay. waaye qabla kulli shay'in ma sant Cheikh Ibrahim sama rak ci wax ju rafet ji nga xam ne wax na ko fi lépp, ndax waxam ji ëmb na lépp. kon yal na yàlla taxawu ko, yal na yàlla def ko muy mag te def ko mu mag mu am ñam ci daraja Cheikhul Khadim. liggéey bii ñu teg ci loxo mi yal na ko ndax ak jógam, ndax ab yaram, ndax ab woyofam, ndax ak mën a masal xayam, ndax am xelam tabarakallah. kon li ñu ko jox doy nañu ci, moo taxoon ma ne moom man ku ñàkk jël kàddu. gunge bu ne borom day ñaan, bu demee ba yàgg borom jàll. kon kon yii fi nekk ñun dañ leen di liggéeyee, kon dañuy bëgg. jërëjëf. gannaaw bu loolu weesoo nag ñu ngi nuyu ci turu sëriñ bi nga xam ne mooy sunu kilifa, sunu wasila, sunu yaakaar, sunu mag di Cheikh Mamadou Khady moom sëñ Mahmoudan si moom sëñ Mor Khady si di wax ne mi ngi dalal mbooleem kilifa yi fi nekk di mbokkal njaboot sëñ daara yi, mbokk yi ñëpp dañoo ñëw yan fi ñenn ñi ba léegi demagul. kon sëñ baa ngi leen di dalal yéen ñëpp di leen sant bu baax a baax di dalal sunu gan yu mbàgg yi suñu gannaaw di monsieur le maire ni ko Cheikh Ibrahima waxee duma ci jàlla sëñ préfet ñooñu moom sëñ Ibrahima préfet bi nga xam ne teew na fi ak commandant sunu xarit commandant Kébé yebal na fi ay ndawam ñu bàyyi ko ba Kaffrine sax ndax fonk bis bi rek. kon moom itam ñu ngi koy dalal bu baax ak sunu kilifa yi nga xam ne ku mel ni Serigne Cheikh si moom Serigne Hassan ci Ahmadou ci imaamu dëkk bi diggante moom Serigne Mahmoudan dama ci wax di ci waxaat, waaye dañ koy gën a teddale ci nit ñi ñu ko gën a xamaat bu baax liggéey Serigne Mahmoudan boo xam ne nii saa yu sër la ñuy wax, waaye baat yi ñu si ko wax ndax ñoom loolu soxla wuñ ko. ba tax na mi ngi ciy dox lu am solo wax dëgg yàlla ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare suñu Abdou Khadir si moom Serigne Assane, Serigne Fallou si moom Serigne Mbaye si Serigne Abdou Khadir Serigne Moustapha te am pas-pas lool moom it ci sëñ bi ak mboolem loo xam ne lu aju ci dëkk bi rek la. yemale ko rek ci màggal gi, waaye da ko def ba yàlla fa mu ko def te Makkatal Mukarram képp ku fi jógee fi dem da nga gis taxawaay ba rek moo taxaw lool. kon ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare bu baax gan yu tedd yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ba Gassane te bàyyi ko ci ndigalal xalifa ba. sëñ Modou si sunu doom moom sëñ Alhaji si moom sëñ Adama si moom itam sëñ Alhaji ci boppam moo ko fi yebalal boppam mu ñëw teewal ko ci bis bi, ndax sëñ Alhaji xam na li nga xam ne moom la bis bi li mu doon ci bis bi moom moo tax mu yebal sëñ Modou mu ànd ak délégation bi mu ànd ak sëñ Soxay aussi sëñ Ndaw jàngalekat ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak moom ñëw ci bis bi. kon loolu sëñ bi gis na ko bu baax. sëñ Fallou si moom sëñ Maxtaar sëñ Modou Fati fi lay yandu moom itam ànd ak mbooloo mu bari bàyyi ko ba si ànd ak sëñ Aliou fan loolu tawéer ah mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ñoom te dëkk fii ci dëkk bi Alaaji Mor Lo mi nga xam ne nii moom sëñ Malick Thiam ñoo jawriñu kër gi di jawriñu liggéey si Abdou Diop, waaye nañ xam ne ñoom ñëpp conseillers ñëpp gis nañ leen. kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ne bis bi daal taxal màggal ba def ko ci dimanche bi di ñëw ñu bëri dañu ndax loolu mën na nekk, waaye ci courant da ngay yéem seen mbir ndax day mel ni ñoom buñ xëyoon tant sax ci jamono ci jaww ji rek bu ñëwee suñu borom ànd ceeg ñoom. loolu moom lu mat a bàyyi xel la te nag li ñu ko jox war nañ ko xam li tax ñu am loolu lan la. Cheikh Ba Fall ñoom it ñu am pas-pas bu baax ci dëkk am pas-pas bu baax ci bis bi yëkkati ko ne dañoo bëgg a lëggeel sëñ bi jàppale ko ci bis bi ñooy ñu ngi leen di sant ci njiital sëñ Saliou Ndaw ak sëñ Fessa Thiel sëñ Essa Thiel ñoo ngi koy sant bu baax di sant itam sëñ Saliou Diop ak ñi mu àndal ak gone yi ci biir yëpp Baye Fall yi bari nañ kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. mbootaay yi jigéen ñi nekk sëñ Fall loolu dana sëñ Màccax dana ci wéy, waaye nag day am loo xam ne dafa war a jógee ci suñu làmmiñ ndax xam nañ ne ñoom dañuy wax ne lépp loolaa ci genn golo yëg na ko lu mu gudd gudd kon ñi ngi yëg seen yëngu yi donte la nekkoon fi lu bari, waaye ñun suñu lépp suñu noyyi ak suñuy nelaw ak suñu yëngu suñu lépp mooy courant, ndax xam nañ li ñu am lépp ñun courant lañ ko amee ki ñu jurit
wax dëgg suñoo taxaw fenn ne man moo ñu jur kon li ñu am ku ci yëngu dañuy yëg ne yaa ngi cee yëngu ak foo ci mën a peggee danañ ko yëg kon faw ñu sant leen gërëm leen ñaanal leen yàlla kon mi ngi bëgg guddi ñu ngi dalal kilifa yu baax di sant nag commandant Kébé commandant li mu def lu am solo la ndax jamono ji moom foog da cee baax fagaru baax ci waaye lépp it dana ànd ak jàmm ak salaam ndax réew la moo xam ne ñëpp benn la ñu ngi nuyu suñu mbokki Kura Cobir yi bu baax ak Kura Yoro Sidi ak mboolem suñu mbokki pël yi ñu nga xam ne ñu ngi ñu wër yëpp day mel ni ñoom dañoo takk seen digg doon ay Baay Faal ci kër gi doon ay Baay Faal ci